Baboy numéro 2 moo ngeem lu vert li Cheikh Fall Maladio seen droite Cheikh Fall Maladio Baboy numéro Maladio de daan rey Maladio de daan rey fel mat ak mbelen taan xawma lan ak lan ak yow ak lan kooku Cheikh Fall Maladio Baboy numéro 2 idi dama yaakaar ne turu mbëri daa jeex turu mbëri daa jeex Cheikh Fall Maladio Baboy numéro 2 Cheikh Fall Maladio Baboy numéro 2 Cheikh Fall Maladio Baboy numéro 2 ndeysaan dégg loolu idi mooy def révélation boobu Cheikh Fall Maladio Baboy numéro 2 Cheikh Fall Maladio Baboy numéro 2 Cheikh Fall Maladio Baboy Cheikh Fall Maladio dugal na ko tàmm na ko heure bu ñëwee fàtte carte mémoire wala mu fàtte dara Cheikh Fall Maladio Baboy numéro 2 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 Maladio Baboy Cheikh Fall Maladio Baboy numéro 2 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 Teyam lamb kenn xamul lan la Cheikh Fall Maladio wëlbatiku na mujjee naa ñëw fii Baboy dem fële nee naa leen Maladio dañ koy jaay jàpp na Maladio Baboy plaqué na ko demul waaye takk na ko la ilaha illallah ay way munoo daanu daaneel waaye kii munul daanu daaneel waaw doomu mbedd Fass la doomu Fass Mbao la waaye Baboy da doon daanu daaneel Sa Thiès mbabat mu rëy ma kii moo daaneel Sa Thiès mooy ceeb ko wax waaye yow munoo daanu daaneel